Tabaski ñu doon ko amal fii ci Kër Mallé Ndiaye muy dëkk bu tedd dëkk bu màgg ñu dalal tey sama journaliste bi nga xam ni moom la ñu xam ci Serigne Modou Ndiaye sang bi noo gisee julli Tabaski gu ren gi. waaw salaamaaleykum mbokku internet yi. ñu ngi leen di nuyoo di leen ziara di leen baalu àq ci Tabaski bi di leen baal di ñaan yàlla mu boole ñu jégal waaw tey ñu ngi Kër Mallé Ndiaye yaakaar naa julli nañ ba pare mbokk yi ñu ngi ci kanamu jumaa ji. yaakaar naa mbokk yi ñu ngi saafonte ku ne di baalu sa morom ak waaye mbokk yi ak vraiment sañse yi ak ni bi tax nga xam ne vraiment mbokk yi nañ Tabaski bi wax dëgg yàlla dund ko comme ni ko mag ñi daan dundee boo xoolee mbokk yi ku nekk wax dëgg yàlla def na li mu mën gestionnaire yi fii wax dëgg yàlla mbokk yi ñu ngi sañse bu baax a baax a baax tabarkalla macha allah parce que maa ngi jàllale message mu ni wax dëgg yàlla dëppoo ak sa jamono moo gën niru sa baay wax dëgg yàlla boo xoolee tamit enseignement bi mu fi jàllale ak méthode bi mu ko jàllale da ngay xam ne ku dégg jamono la xale ko ñaanal yàlla yokk leeru yàlla yokk xam-xam bi vraiment loolu am na solo sama sëriñ est-ce que jàppoon ni dinañ def benn tour tuuti. waaw oustaz mën na nekk ñu def benn tour benn doxantu. ndax mel na ni imam moo ngi nii. tey def na discours bu ama solo ak sañ-sañ bu yanji bi imam ñu dalal ci bisu ki boo am solo bi. tabarakallahu yéen waa Message TV ñu ngi leen di fay nuyoo. di ñaanal yàlla tabarakallahu dëkk bi tabarakallahu di leen wax ni ahlan wa sahlan wa marhaban. kon xam naa ma bàyyi sama mbokk bi du ñàkk am na ay quelques questions yu mu la war a poser. imam ñi ngi lay nuyu di la ziara. sëñ Modou tabarakallahu ñu ngi lay fay nuyoo. di la baal wax xam naa mbokk yi ñu ngi soññ sax pour ñu dem ci farata bi ca farata bi waaye nag du mën a ñàkk nga may ñu benn 2 minutes 3 minutes. dëgg la wax dëgg yàlla mbokk bi mi ngi may laaj sànq ci xutba bi. ma ne ko imam dafa nekk ko nga xam ni. dafa dégg jamono. en plus ku universel la. parce que boo xoolee xutba bi. ni mu ko résumé. tënk ko. facettes yi mu ko andee. wax dëgg yàlla da ngay xam ni pédagogie moom moo ko lal. xam naa dañ lay bàyyi rek nga dikk ak ñun tuuti. ci événement bi. ak mbooloo bi. ak quelques interprétations rek balaa ñuy dem ci farata. tabarakallahu Tabaski. day lu nga xam ne lu yàgg la ci jamono. bañ na ko ba tur wi sax dafa yóbbaale tur wi. al adha mooy addaxiyatu mooy sacrifice. sacrifice nag buñ ko waxee mooy nga jël lu lim bu am solo ci sa wàllu dundu ak ci sa wàllu alal ak sa wàllu koom tudde ko suñu borom tabaraka wa taala. suñu maam Ibrahima alayhi salaam jëkke woon ko nag maam Ibrahima moo ko jëkke woon ci digganteem ak doomam Ismaayil ak soxnaam Haajara tabaarakallahu muy sunna bu nga xam ne suula woon na waaye bi yonent bi nga xam ne moo dundal sunna yëpp dikkee nag yàlla na ni ko jëlaatal sa sunna su maam Ibrahima soosee nga dundalaat ko kam nam ko daan dundalee yonent bi jël ko doxal ko bàyyi ko fi xeetam lii moo waral Tabaski muy lu nga xam ne nag bis la bu nga xam ni waxuma la adduna bi waaye Sénégal gii ñu nekk tabaarakallaahu nekk ni fi lu fi rëy lu nga xam ni fu njaboot nekk tabaarakallaahu du doomu Kër Mallé ñii ña nga Dakar ñëw nañu tey ci bis bi ñii ña nga Thiès ñëw nañu tey ci bis bi ñii tabaarakallaahu ña nga Kaolack ñëw nañu tey ci bis bi ñii ñi nga Tambacounda ñëw nañu tey ci bis bi ñii ñi nga Kolda ñëw nañu tey ci bis bi ba ñu nekk bitim réew sax ndax yow sëñ Moudou yaa nga jógee France ba nga ma wooyee téléphone ni ma dinaa ñëw vendredi da nga ni ma tabaarakallaahu damay ñëw rek passé fi fête bi 15 jours kon nga xam ni kon la jëlal jógee dagg billet jógee France ba fii tabaarakallaahu ngir yàlla ak bis bi xam nga ni bis la bu rëy kon ni tabaarakallaahu lépp luñ ci def tabaarakallaahu yàlla na ko yàlla nangu ci biir yàlla na ko yàlla imam dafa mel ni mbooloo maa ngi soññee ndax ku ne xam na ni bisu Tabaski dafa xat waaye nga baal ma rek benn question dinañ gis chaque jour bu ñu jugee ci julli Tabaski wala julli Korité ñu gis mag ñi dajaloo fii ci taatu garab gi gas benn pax génne suuf joxe def yooyu nag depuis ñuy nekk ndaw ñoo ngi koy gis mais est-ce que mënoon nañoo xam ay quelques leeral ci loolu tabaarakallaahu mag ñi dañu fonkoon ñaan ca yàlla dafa wax ni minha xalaqnaakum wa fiiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra yàlla nee na ci suuf ci laa leen bind ca ci suuf laa leen di delloo ci suuf laa leen di génnewaat kon suuf nekk na mbir mu barkeel ci doomu aadama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni utlubu risqa mi fii xabaayal ardi bu ngeen dee wut wërsëg deen ko wut ci biir suuf si moo xam mbell la moo xam weñ la moo xam wurus la moo xam or la te ñaan gii mag ñi daan ñaan mooy al barakatu lil mutabarrikiina kenn xamul làmmañ wu yàlla def barke moo tax mag ñi daan def gas pax
tabaarakallahu kenn ku ci nekk yëkkati la nga xam nga ñaan ko la nga xam nga ñaan ko ñu dugal ko ci suuf mën naa am sax pétrole bi génn Sénégal mën naa am fii la jóge dem tasaatoo ci adduna bi mën naa am gaz bi fii la jóge tasaatoo ci adduna bi parce que ñaan la mën na nekk ndax suñu si Ahmad Tidiane si newoon na man maa am tool usine tabaarakallahu gas ca biir pax ma jox ko suñ Babacar mu ñaanal ma ko nee na ñaan nga indi fat ba génnewaat na fa ba andi li nga xamante ni tabaarakallahu mooy wàllu chimique bi yeneen ak yeneen kon ñaan looloo tax mag ñi daan ko defee noonu yàlla na yàlla nangu lépp ci biir kon xam naa oustaz dañuy ànd ak mbokk yi rek ànd ak imam dugg ci kër gi ñu def farata bi mais en attendant ñu interroger waale quelques mbokk incha allah selon déroulement programme bi ak ban interprétation lañ ñuy defal ak ban dégg-dégg lañ am ci xutba bi nga xam ne imam jàllale na ko fi sànq xam naa kon mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéenay safoo seen chaîne YouTube le Message TV dañuy ànd ak yéen rek ak suñu DG ànd ak mbooloo mi incha allah dugg kër imam bu ko defee après ñu jéem a interroger mbokk yi dugg ci kër yi xool mbokk yi nañ leen dundee événement bi loolu am na solo ba tey Serigne koo xool mbooloo mu rafet mi da ngay xam ni lii am na histoire la am na lu mu lay jàngal ndax imaginer la miin nañu buñ jullee ba pare ànd ak imam gunge ko mu dem këram tabarkalla ren di xaram loo may dikkal ci loolu noonu waaw oustaz xam nga loolu ñun dañoo judd fekk ko fi parce que je me rappelle bien suñu maam Hadj Ndiaga wax dëgg yàlla moo ñu ko daan defal parce que buñ paree waaw rek dañ daan def benn angle droit def pi sur deux loolu ko suñu mbokk mathématiciens yi di waxee xam naa ku mel ni Birane Samb moom xam na li may wax bu baax a baax macha allah noonu rek lañ daan def dugg suñu kër maam Ndiaga Ndiaye bu ko defaa waa rek ñu mbokk yi ànd ak zikar bi mu dem ba nga xam ne suñu imam Moussa moo ko jël gaa yi toppaat ci gunge imam zikar ak moom mu rendi xaram lottal ko bu ko defee mbokk yi ku nekk dellu sa kër wax dëgg yàlla def sa farata mais est-ce que xam nga ni doxantu bi ñuy doxantu di gunge imam c'est très important waaw c'est très important oustaz parce que doxantu bi dafa nekk loo nga xam ni lu am solo la macha allah parce que boo xoolee mbokk yi gunge imam fekk ko këram ànd ak zikar bi la ilaha illallah ji di jolli ku nekk wax dëgg yàlla sa cofeel ak sa mbégte ak sa contentement nga fësal ko ci bés bi xam nga ni loolu wax dëgg yàlla day nekk loo nga xam ni lu rëy la ci umma islamiya parce que yonent bi dafa wax ni bu ñu julee it ba pare ku ci nekk na nga jël beneen yoon te bis yooyu dafa nekk bis boo nga xam ni mbokk jullit ku nekk da nga ci war a wane sa bopp effectivement macha allah comme nii nga def yeneen mbokk yi def ko mais Baye Ndiaye def ko mbokk yi topp suñu ginnaaw def ko mais li ma jaaxal tamit nag li ma jaaxal mooy kenn du yow de te est-ce que xam nga am na benn philosophie bu am solo bu tax ñuy ànd ak imam dem këram xaar ko mu rendi ndax ku ne xam na ni ci bisu tabaski képp ku njëkk a rendi sa imam amoo tabaski waaw loolu la mbokk yi wax dëgg yàlla yaakaar naa bisu tabaski ku jëkk rendi imam rek wax nañ ni am nga yàpp mais amuloo tabaski loolu buñ gisoon suñu mbokk ustaas yi dañ leen di dëpp micro interroger leen ci ñu dikk ceeg ñun ci bu yaatoo loolu am na solo tey boo gisee ñu nekk ci bis bu am solo muy bisu tabaski surtout bis boo nga xamante ni nii tey fépp fu doomu Kër Malle nekk yaa ngi bàyyi ko fa nga nekk ñëw fii ci bisu tabaski bi mën nañ cee jël exemple ku demee ni yow yaa nga bàyyi ko ba réewu tugal ya ñëw fii ngir yàlla ak tabaski gi kon mel na ni tabaski am na benn impact bu am solo bu muy def ci dundu jullit gi loolu ban yëg-yëg nga ci am waaw oustaz man wax dëgg yàlla xam nga tabaski dafa bokk ci événement yi nga xam ni wax dëgg yàlla dañ ko jël au sérieux parce que mbokk yi boo xoolee ku ci nekk rek fu waay nekk ñëw nga yaakaar naa bi ma dégganteeg mbokk yi ma ni leen damay ñëw ci tabaski bi man leen donte le kemtalaayu 5 jours wala 6 jours la sax dinaa ko ñëw ngir yàlla ak jaamu yàlla bi parce que jaamu yàlla bi dafa nekk loo nga xam ni waxuma la jóge France fii mais jar na jóge ci continent bu gën a sori wala nga jóge ci pays bu gën a sori wala nga jóge ci région bu gën a sori ngir yàlla ak teewe yi boobu ngir yàlla ak taataan yi boobu noonu waaw xam naa sama journaliste mel na ni ñu mbooloo maa ngi nii di gunge imam dafa mel ni ñoo ngi waaj a dugg kër imam pour man ko taxaw mu def li nga xamante ni mooy dundal sunna suñu maam Ibrahima alayhi salaam li ma jaaxal nag tabaski ren gi ba ñaata xar nga jënd waaw oustaz xam nga tabaski ren gi moom dafa nekk tabaski goo xam ne tabaski gu exceptionnel la gu ala dawme la wax dëgg yàlla donte le début bi xar yi seeroon na mbokk yi jàmbat nañ mais finalement da ngay gis ni yàlla def na ci sutura ak xewal xam nga sama classe bi donte le ay célibataire lañ waaye nag dinañ ñabi tuuti ñu ngi tuuti jéem a jënd benn xar waaye nag xam naa suñu mbokk yi nga xam ni
ñu ko demee ni ñoom Mor Thioro ku demee ni ñoom Mbaye Dekan xam naa ñoom moom dañuy jënd ñaar ba ñett rek waaw mais noo gisee tey Kër Mallé ak gars yi ak seen sañse yi tey dafa mel ni gars yi sañse nañ de xoolal ma Ndiaye Teranga dañuy dalal suñu mbokk bu ñuy wax Ndiaye Teranga ci daraaji fi mu génn Ndiaye Teranga ñoo ngi lay dalal ci la Message TV. salaamaaleykum waa Message TV ñoo ngi leen nuyu di leen ziar di leen jox seen wàcc waaye di leen baal wax te di leen baal wax di ñaan yàlla suñu borom defal ñu jàmm ñu tabaski ci jàmm te ñu feet waaye at yu bëree wax dëgg yàlla macha allah ñëpp kontaan nañu wax dëgg yàlla dëkk bi ñu ngi fiy ñaan yàlla suñu borom defal ñu jàmm yokk xéewal yi te boole xol yi yàlla nañu ko suñu borom defal kontaan nañ trop nag ci liggéeyu Message TV ndax wax dëgg yàlla yaa ngi liggéey bu am solo ndax daanaka ñi fi nekkul ak ñëpp dara rëccatu leen ci liy xew ci tund wi ci liy xew ci dëkk bi yaa ngi ciy def liggéey bu am solo ñoo ngi leen ñaanal yàlla suñu borom lii dem ba nekk télévision nekk ay rajo ndax wax dëgg yàlla am nga jom nangu nga liggéey yéene nga waa dëkk bi li nga yéene nag ci dëkk bi yàlla na wax suñu borom defal amuñu sa fay nag ñoo ngi leen sant di leen gërëm di ñaanal ñëpp jàmm. xam naa ñu excusé wu la tuuti rek dinañ la jëlaat Serigne dafa mel ni boo gisee mbooloo mi ni ñu defee ni benn cercle. loolu am na lu muy junj. ndax mën nañoo wax xam ban jànget la ñu mën a gis fii nii ci mbooloo mi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii nii. xam naa yaakaar naa Oustaz Imam mooy lootal gàttam. xam naa moo tax mbokk yi wër ko. yaakaar naa suñu mbokk yi ñi ngi commencé yëkkati zikar bi. ñi ngi def la ilaha illallah. xam naa dañuy bàyyi seetaan tuuti rek. yàlla Imam lootal gàtt bi. wax nga dëgg mais nag lii lu xaw a daw yaram la tuuti ndax boo xoolee tey yaa ngi gis ni tabarkalla di ko rendi loolu dafay wane ni suñu borom bi subhanahu wa taala moom rek mooy ki nga xam ne mën na de. waa boo xoolee da ngay xam ni yàlla ku yéeme la. wax dëgg yàlla mbiru yàlla lu yéeme la parce que boo xoolee histoire bi. yaakaar naa suñu maam Ibrahim. moo naroon rendi benn doomam bu ñuy wax Ismaïl. wax dëgg yàlla après histoire bi ak na mu demee yaakaar naa interprétation bi imam jot na ci dikk sànq. mais da ngay xam ne xikma suñu borom. beneen affaire la. parfois wax dëgg yàlla bu la yàlla dimbiliwul dara. pour nga comprendre philosophie bi yàlla daxañ ci biir. day nekk loo nga xamante ne lu jafe lay doon. xam naa kon dañuy jéem a wax dëgg yàlla. interroger suñu doyen. Papa Gora. jéem ko laaj ban interprétation. lay def ci événement bi. ci événement bi kon dafa mel ni gis nañu fii suñu professeur Sambou moom nag dama bëggoon mu indi ay quelques cadeaux ci français pour résumer nu naka la dundee événement bu tey bi. waaw Papa Gora xam naa Papa Gora laay wax mais nag suñu doyen la. parce que moo ñu yar. loolu moo tax ñu naan ko Papa Gora. waaye nag xam naa quelques mots en français. wax dëgg yàlla. le chaîne Message TV. wax dëgg yàlla ci événement bi. moom moo ñëw rek bëgg a def ak yow benn interview. pour juste une question ou deux. Quelle interprétation auriez-vous faite pour l'événement de la Tabaski. avec la mobilisation. vraiment avec vraiment l'ensemble l'ensemble des, comment dirais-je encore... de la population. Oui, de la population. On a vu que toute la population de Kër Mallé vraiment est venue accompagner l'imam pour accomplir vraiment la mission. waaw ñu ngi sant yàlla rek xam naa des mots de satisfaction. moo yoo xam ni pour sant yàlla. ndax la Tabaski est un événement. C'est l'un des événements les plus importants de l'islam. Le sacrifice d'Abraham. Donc aujourd'hui, nous réitérons ce sacrifice-là, qui a été vraiment un événement douloureux. Mais au finish, c'est un événement heureux. Parce que, comme je l'ai dit la dernière fois lors de la Korité, le fait de retrouver toute la population de Kër Mallé, ça c'est des moments de joie, c'est des moments de partage, c'est des moments de communion entre la population, en toutes les communautés de la population de Kër Mallé. Donc aujourd'hui, nous sommes ici chez l'imam qui vient d'immoler son mouton. Ce mouton-là qui a été acheté par la population de Kër Mallé. C'est un geste de remerciement aussi à l'endroit de l'imam, qui n'a ménagé aucun effort pour diriger la mosquée. Donc aujourd'hui, on est tellement satisfait, on est tellement heureux, on est tellement comblé.
nous souhaitons que ce geste soit perpétué encore pour des années à venir. Vraiment, je n'ai même pas les mots pour dire le sentiment que je ressens à l'endroit de la population, mais aussi à l'endroit de l'imam. Aujourd'hui, vraiment, on est content, on est satisfait. Xanaa ñaan Yàlla rek que l'année prochaine, Inch'Allah, ñu ñëwaat fi sacrifier waat ci tabaski. loolu am na solo monsieur Samb xam naa li nga ñu wax ci français est-ce que mën nga ñu ci tënkal benn tënk bu gàtt rek en wolof. waaw sant yàlla dama wax ni tabaski sant yàlla la ndax li tax muy sant yàlla dañuy wax ni c'est la fête du mouton mais c'est le sacrifice aussi d'Abraham. yonent yàlla Ibrahim moo waran sacrifier moo jëkk tabaski pour ne waran sacrifier doomam yàlla wutal ko xar kon ñun ñëpp war nañ ci sant yàlla ci jaamu yàlla googu mu nungul yàlla ba def ko mu jaralan ko mu rendi doomam yàlla wuutal xar bi aussi beneen sant yàlla la ndax bu ñu rendi woon doom ji man na demee neneen comme xar la ñu rendi kon ñun war nañ ci sant yàlla bu baax a baax a baax sant yàlla aussi ci bi ñu yàlla mayee doomi Kër Mallé yëpp dajawaat ndax loolu lu jafe la kenn ku ne saafeyoon teg sa morom gëj koo gisse loolu am na solo beneen bi ci des ñëw fii ci kër imam gunge ko comme ni ko mag ñi daan defee ba ñëw fii ci këram mu rendi pour permettre nit ñi dem seen kër rendi loolu aussi dañ ciy santaat yàlla sant imam bu baax ci taxawaay bi ndax lépp lu mu war a def ci dëkk bi mi ngi koy def lépp lu mu war a taxawaay ci dëkk bi mi ngi koy taxawee kon loolu mbégte la ci am boo gisee chaque année waa dëkk bi mobilisé wu ni ñun ñoo ko jëndal xar parce que li muy def mën nu ko fay mais lii dañ koy dawal ci suñu yéene rek ñaan yàlla nag dootu dakk bu juree rek ñu fexe ba am xar bu baax defal ko waa dëkk bi yëpp loolu daal mooy kàddu yi ñu ngi lay gërëm aussi di gërëm le message TV vraiment am na solo liggéey bi yal na ko yàlla barkeel. amiin sama journaliste looy tënk ginnaaw comme imam rendi na xar bi gunge nañ ko dalal nañu suñu doyen mu résumé ni en français en wolof lan ngay conclure pour ñu daw dellu ci kër gi. waaw DG xam naa kon dañuy tàggatoo ak mbokk yi rek. wax dëgg yàlla comme ni ko suñu doyen waxee. di am mbégte di am aussi contentement ci bés bi. wax dëgg yàlla di rafetlu aussi tamit mobilisation bi nga xam ne moom la waa Kër Mallé def. fépp doomu Kër Mallé nekk ñëw nga julli si nga ànd nga ak imam accompagner ko wax dëgg yàlla ci li nga xam te ne moom mooy jaamu yàlla bi ñu doon def xam naa kon wax dëgg yàlla dañuy tàggatoo rek dellu ci kër yi wax dëgg yàlla peut-être après ñu def benn doxantu xool suñu mbokk njóobeen yi wax dëgg yàlla nan la ñuy def ak xar bi xam naa bu ko defee rek kon dañuy tënk foofu kàddu gi di bañ a guddal jox imam aussi mu tëj defal muy ñaanal ñu commencé ko ci tabaarakallaahu Serigne Modou ak Oustaz sëñ Moustapha Kane ñi ngi gën a amaat mbégte ci yéen ndax yàlla dafa waxal ni wala xad wasalna lahumul qawla la'allahum yatafakkarun na ngeen may jottali sama kaddu ndax nit ñi am beneen xalaat ak beneen yëg-yëg bu bees yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni ballighu anni wala aaya na ngeen ma jottilil sama kàddu donte benn aaya la konte benn abaat la ca yéen tabaarakallaahu yéen a ngi koy def mu nuroog sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla dafa daan wax ni na ngeen fexe ba bu leen yàq der bu leen yàq nit ci xool bu leen yàq nit ci caméra bu leen yàq nit ci tabaarakallaahu li nga xamante mooy photo te mooy waylu li kulli humazatin lumazza te hamzu boobu ak lamzu boobu tabaarakallaahu gis nañ ni seen i liggéey yéen a ngi ko ci respecté waale te la mooy li nga xamante ni mooy li ñu war a yar wa aqimul wazna bil qisti wala tuxsirul mizan bépp aala boo nga xamante moom nga yor rek moo xam aalatul mizan la moo xam aalatul rajo la wala xam aalatul isaa la wala aalatul internet wala masmua bu mu mën di doon yàlla nee na boo ko yaree rek mu yaru te yéen loolu lañ gis ci yéen tabaarakallaahu def ko nag ngir yàlla ak jihaad ak yëkkati kàddu suñu borom tabaraka wa taala kon yal na yàlla fay leen yal na yàlla taxaw leen yal na yàlla sàmm leen yal na yàlla aar leen yal na yàlla guddal seen fan tabaarakallaahu li nga xamante ni moom ngeen di doxalit yàlla na ko yàlla téyel boppam yëkkatil ko boppam ba ñëpp gis ko ñëpp xam ko bi jaay Seydina Muhammad wa ma zalika ala llahi bi aziz wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu kon dafa mel ni imam defaale na ñaan gi benn yoon fi nga jeexale léegi rek xam naa comme ñoo ngi ci ndaw kundaa yeeg sàlleen yeeg yooyu ñu bëgg a def benn tournée rek incha allah
xool ba xam nu journée bi demee tey mais maa ngi jaajëfal nag oustaz sama journaliste bi macha allah li muy interprété am na solo de. yàlla barkeel ko moom itam te yàlla taxaw ko. amiin incha allah. la mi ngi lay accompagner. mi ngi ngay wéttali. yaa Moussa. anta wa rabbuka fa qaatilaa loolu defu ko kon yéen tamit tabaarakallaahu yéen mu ngi lay accompagner di lay wéttali. yàlla gën leen a samp. amiin incha allah amiin. technicien bi tamit ñu ngi koy sant bu baax. ñu ngi koy jaajëfal. ñaan yàlla gën koo yokk. yàlla gën koo taxaw moom itam. ci nangu gi ak disponibilité bi. fa jazaakumullahu anna xayran. kullu aamin wa antum bi xayrin. wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. amiin tabarakallah kon xam naa dafa mel ni mën nañu tënk foofu ndey bëggoon naa jox sax soxna yi nu ñu gisee sañse imam mais xam naa ñu lebal ma ko rek ndax temps bi moo xaw a xat incha allah dinaa fi dellu si waat waaw kon xam naa dañuy tënk foofu rek parce que temps bi xaw nañu xoj tuuti te war nañ dugg baalante ak mbokk yi doxante tuuti aussi en plus tamit dem waajalaat beneen interview bi nga xam ne moom la ñu war a def ci biir dëkk bi surtout interroger suñu mbokk soxna yi aussi waaw nañ lañ dundee événement bi ak nañ lañ gisee sañse alaaji yi parce que wax dëgg yàlla ñoom aussi tamit dañuy tiitaru ci sañse yi nga xam ni seen mbokk yi ñu ngi koy sañse man nag fii moom Tata Fatou nag moo fi jaar sama aawa bu ñaar boobu nga xam ne moom tabarkalla chaque événement rek moo am fu mu fël yow nag li ma jaaxal célibataire nga xaw ma fa kan moo fël foofu gis nga de moom day célibataire lañ waaye xam nga parfois rek ñu gisee ak suñu yaay yi ñoom it ñu jàpp ci combat bi xam nga mënul ñàkk wax dëgg yàlla xam naa kon dañuy tàggatoo foofu rek incha allah mbokk yi rendez-vous dans quelques instants incha allah ñu dugg ci kër yi dikk ak yéen ci déroulement événement bi incha allah kon maa ngi lay xaar fii ci la Message TV incha allah ñu ngi ñëwaat jaajëf à la prochaine incha allah merci beaucoup merci beaucoup